abonneel ci chaîne bi te nga activé cloche de notification bi ngir dara bañ laa raw ci li fiy bàyyikoo Diwaanu Mouridina la chaîne 100% mouridisme tàmbulee ci sëriñ bi yem képp ci sëriñ bi. yàlla kattan leen. jullit yi gannaaw ba nu sant yàlla julli ci yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi baal xaq ñëpp di balu xaq ñëpp yal na nu yàlla boole jéggal suñu diggante ak moom te dox ci suñuy diggante ak suñuy moroomi jaam te dimbaleel lu boppam ba suñuy kóllëre suñu digganteeg suñuy wëllëre seytaane bañ caa am aw yoon ndax moom subhaanahu wa taala mi ngi ñuy wax ci alquran ne kóllëre gu yàlla gu nit séq ak yàlla ak ku yenentam te mooy pas-pas bi rikk waaye wóor na yàlla ne yàlla moom du fecc koo ci moom rikk fexe leen ba bu mu fecc koo ci yéen yàlla na ko yàlla jàppandalal loolu it day yóbbaale kóllëre gu dox suñu diggante ak sunu moroomam jaamit bu naree fecc ku it na kenn ku ne fexe ba mu bañ a fecc koo ci moom su ko ñaar ñëpp fexee di ca dox guddeeg bëccëg du mas a fecc ku yàlla na ko yàlla boole jàppal kóllëre nag waroom xam-xam yi bi ñu dégloo wax suñu boroom ji muy lim ne bu ëllëgee ñoom ñëpp aflaxu tudd na ca ñi nga xam ne iimaan gu set bicc moom la ñuy dund waaye muy feeñ ci seeni jëf alladina hum fi salaatihim xaashi'uun di ko lim ba agsi ci ñi nga xam ne it ku ñu wóllëranteel kóllëre ga day gën di dëgër saa su nekk waaye ku ci ne day sàmm ne du jóge ci man la koy fecc su boobaa la leen di tàggale mooy liy tàggale ñëpp rek bàyyi koo fi te bàyyi koo fi tàggalewut aw nit ndax demal ak maa ngi dikk rekkal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne boo xasee ba fasanteeg nit kóllëre saw sas bu mbooy bis bu nit jëlee lu muy feccee wóllëre it walla kóllëre bu agsee ba fa nga yemoon yow sof ca rek di fas mu wéy bu tàyyee mën naa bàyyi kóllëre ga ne fa wax nañu nag ne waroom xam-xam yépp jubu nañ ci ne ku dem ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga ca fekk muy jàngale ne fecc kóllëre ci melokaani naafiq la bokk ana luy fecc kóllëre lu ko boole ci màndargay naafiq wala daayirab naafiq nee na mooy koo xam ne saa bu nga koy déglu muy wax ñu ne déglu ko buy waxtaan rek balaa bàyyi dana ca kàcc nag mooy dolli ay wax ba mu weesu fa mu waroon a yam te lam ci dolli lépp dara du ca dëgg mooy kàcc waaye bu la joxee rendez-vous it ne la juróomi waxtu mën nga faa dem waaye du moom ba mu ko waxee la ci génnoon moom sax la ñuy wax ne ci rendez-vous sénégalais yàlla na yàlla musal sénégalais yëpp ci naafeq waaye nee nañ boo ne ko juróom-benn lañ waxtu lañ wax ñu ne rendez-vous sénégalais la loolu it sénégalais war na ko bañ waaye koo ci wóolu yonent bee ko wax yett la koo ci wóolu ba fasanteeg moom kóllëre di ko dénk alal walla ay wax du mujj lu dul tàllal ay loxo rek yal na ci yàlla musal Seydina Anas nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam néew na mu masaan wax ba daaneel ay waxam te fàttaliwu ca baatub kóllëre daana wax ne kenn amut gëm yàlla gu wér ñu ne ko déet waay mu ne ah kay ñu ne ko xanaa gëm yàlla moom gannaaw am na tur baat bu wàcc lu wàcc la ci kaw suuf mu ne ah kay wàcc na ci kaw suuf si waaye néew gum néew dana tax ñu naan amut ñu ne ko loolu bu ñu ci bëggee bokk
ci ñi gëm yàlla ne ci ñoom nu ñuy def mooy da ngeen di fexe ba bu ngeen fasanteeg nit kóllëre ngeen fas ko bu dëgër téeku waaye nee na kenn amul diine it ku dul ki nga xam ne su joxee nit ab dëël wala mu dénk ko su ko koy delloo day mel na meloon bu dee ku sàggan la bu dee ko mel na war a mel mu gën nam ko dénk woon bu dee luñ mën a jagal la moo tax kóllëre bu ñu ko dee jàngale ci diine mënees na koo tënk rek ci ñaari tomb yu gàtt ba ca jëkk mooy jullit bi saa su nekk muy yëg ne am na lu mu fasanteeg suñu boroom lu ko ba tax suñu boroom dénk ko inna ja'alnaaka xalifatan fil ard nit ñépp ko bokk doonte jaare na ci yaa daawudu inna ja'alnaaka xalifatan fil ard waaye inni jaa'ilun fil ardi xalifa loolu ñépp ko bokk kenn ku nekk day bañ a joxoñ moroomam ne kee la ñuy wax waaye moom mu jëkk a joxoñ boppam ne man mii la ñuy wax loolu dara jiituwut ci bu ñuy jàngat kóllëre ci diine tomb boobu mooy yëg jëg bu muy am ci lu ci nekk mu jàpp ne moom moo ko war a téye moo ko war a sàmm ndax ci ay loxo la jaar ba agsi ci moom kon wërta yàqu ci ay loxoom fa mu toll mu yanu yan bu toll ne fa mu toll rek moo xam muy luñ ko yan mu war ko yóbbu wala ñu yan ko tam nangu koo yanu ñaareel ba it bu ñi ngi koy siqal weesoo mu xam ne ëllëg a nga ñëw te ëllëg suñu boroom daf koy laaj lenn lu ci nekk bañ la ko dénkee ana noo ci defoon digganteem ak nit ñi koy layoo waaye la ca yàlla moom it yàlla moo koy layool boppam bu yàlla layoo ñun nag yàlla nañu jox aw lay wuñ mën a lay moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon yéen ñépp na ngeen xam ne ay umanaa u ngeen ci kaw suuf si umanaa nag mooy ñu fasante yàlla kóllëre yàlla dénk leen ndaxte kuy dénk kuy maye ma mën ngaa may ku la soob koo xam ak koo xamul ku am ak ku ñàkk waaye sooy dénk nag day doon koo xam ba noppi kóolute dox seen diggante kon ñun ñëpp ku ci nekk ak fu mu mën a toll rek ci darajaam am na lu ko yàlla dénk digganteem ak moom ak digganteem ak jaami suñu borom yi ni ñun subhanahu wa taala moo tax yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam kenn ku ne ci yéen dama leen koy misaal kenn ku ne ci yéen daa mel ne dañ ko jox ak jur ne ko demal sàmmi ko bu xasee ba nangoo jël jur gi rek nangu naa tudd ab sàmm su boobaa nag li ñuy laaj ci moom mooy bu ngoon jotee ba muy jofal si jur gu nekk war naa gën na meloon waaye génn jur war ta manqué ñëpp war nañoo jof si gàtt bu ci nekk dugg këram moo tax mu ne bu ëllëgee lim na ñu bari ci nit ñi nga xam ne ñi ci génn néew na ndax nit ki faw dañu koy yilif ñu di ko laaj ka ko yilif moom it ka ko yilifoon di ko laaj ba ma la digalee tere la noo ca defoon waaye moom it rawatina buñ ko dénkee moom teg ci loxoom nag mu tàllal ñu teg ca mu bank dem yal na ñu ko yàlla jàppandalal moo tax buñ demee ci alxuraan danañ ci fekk luy tegtale ne sàmm kóllëre lu fiy des ba faww la ñu di ko fàttaliku waaye yàlla nañ yàlla musal moom itam ci ñàkk a sàmm kóllëre am na ci anbiya yi ñoo xam ne ak mursaluun ya ba alxuraan di tudd seeni jaar-jaar lam ca gën a joxañ nit ñi mooy kóllëre gu kooko amoon bu ñu seetee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ñu koy tuddee al amin Muhammad lañ ko tuddee woon sallallahu alayhi wa sallam waaye al amin ji moo ko jëf sadiqul waad moo ko jëf mooy koo xam ne ku wóor la ku sàmm kóolute digganteem ak nit ñi doonte sax melokaan woowu daa war a nekk ci yonent waaye léppi ab yonent njàngaleem kese la bu ñuy dem duñu ko yóbbaale waaye bu ñu demee ci Seydina Muusa alayhi salaam it suratul qasas dañ ca fekk
yaa abati istajirhu inna xayra man istajarta alqawiyu al amin fekk sayidna Muusa lañ ci jublu alayhi salaam waaye suñ demee ci suratu Yuusuf it alayhi salaam danañ ca fekk wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaratun bissuu ba agsi ci qaala almaliku tuuni bihi astaxlishu li nafsi falamma kallamahu qaala innaka alyawma ladayna makinun amin yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam nee na jeexuk adduna tukkiteel adduna nañu ko xool ci tomb bii ñëpp na teg mu ne su ngeen xoolee gis kóllëre ci kaw suuf muy rocc ku ndànk-ndànk ndax moom bu addunay dem du ko fi bàyyi loo xam ne booy dem doo ko fi bàyyi nag bu la jiitoo it da ngay sant yàlla rek bu la naree diisal ku ne xam na ne ñu bari bu ñuy tukki bu ñu fa dajalee bagage yoo xam ne mënuñu ko yor ci seen loxo dañu koy fret mu jiitu leen moo tax balaa addunaay dem di dellu fa mu jóge woon bokk na ci yi muy fret kóllëre yonent bee ko wax sallallahu alayhi wa sallam innal amaanata turfau fi axiri zaman mooy su ngeen gisee nit ñi tegatuñ fenn kóllëre ba giirug lëm ci misaal génne gu sant nangam yaatu lool ñii ñu yor kurus di lim ñaata nit ñoo ci am kóllëre nee na su ngeen tàmbalee wàññi ñaata nit ñoo fa am kóllëre diw ca dëkk sàngam ne tekk kii na ak diw ca dëkk sàngam ñu ne déedéet kooku génne ko ci ni ko ñenn ñiy tuddee léegi mu gën a jege am na ñoo xam dañ naan ñi mel nangam ak nangam biis bee laay taxawal ku feesal àndaar gi dugg ca ñu ne ko biis ëpp na def ko ab gëlëgëla ñu wàññiwaat gëlëgëla bi mu tëye fees ñu wàññiwaat 7 place bi mu tëye fees ñu wàññi ko ba ci ab 5 place boo xam ne safar ba da cay bokk mu tëye fees kon loolu day mel ne amut moo tax mu ne su ngeen gisee kóllëre tàmbalee wàññiku di néew ba buñ tuddee giirug lëmm dañ naan diw de ku am kóllëre le moom ci waa nàngam yi waa ndaween yi nee na su boobaa yow bay boo nga takk sa bagage sa xam ne adduna waaj na ba jekk mi ngi waaj a dem aboneel ci chaîne bi te nga activé cloche de notification bi ngir dara bañ laa raw ci li fiy bàyyi ko diwaanu Mouridina la chaîne 100% mouridisme tàmbulee ci sëriñ bi yem képp ci sëriñ bi ma jàppal leen bis boo xam ne